yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi sant suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama ñi ngi nuyu mbokk yépp ci nuyoo bi islaam bu màgg bi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellu di ndokkeel jullit ñépp ci weer wu tedd wi ñu nekk mu shahru ramadan al mubarak di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ni ñu ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim ñu génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. ni ko muassasatul Wafa bi xuquuqil iman baaxoo amal rek ci jotaay yu am solo yi nga xam ne dana koy amal ci diiru weeru koor wi bis bu nekk rek mu jagleel ko ab thème boo xam ne bu amal solo nit ñi lay doon, waaye itam tànn koo xam ne xam-xamam màcc na jëm ci wàllu thème boobee ngir mu dikk fii ànd ak nun baaxeenu li ko suñ borom jagleel ci wàllu googee. dafa kon tey jii di altine di fukki fan ak ñeent ci koor gi ñu dalal suñ mbokk mu tedd mi di Cheikh Ahmadou Bamba Thiam. Cheikh Ahmadou Bamba Thiam bàyyi ko ba Dakar moom la ñu dalal tey jii ci altine fukki fan ak ñeent ci weeru koor wi. thème bi nga xamee ne nag moom lañ ko tànnal mu fas yéene cee waxtaan ak nun day thème bu am solo lool te jamono laaj ko itam, te moo di intishaarul ixtiyaalaat fi wasaa'il ittisaalaat. ci tënk mooy njaaxum yiy xam ci jumtukaayu jokkuwaay yi, maanaam njaaxum yi nga xam ne jamono jii mi ngi am ci wàllu informatique, ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, mooy ay xeeti njaaxum yoo xam ne yu bare bare mi ngi am dal ay nit. mu bëgg cee waxtaan ak nit ñi nag ngir yee ci nit ñi, xamal leen ci ba nan lañ ci jariñ ba duñ ci mën a loru. kon loolu lu am solo la, tem bu jamono ittewoo itam la. ni ñu ko baaxoo defee itam, balaa ñuy jox Cheikh Ahmadou Bamba Thiam ñu tënkal leen as tuut ci ay jaar-jaaram. moom mii njàngum cycle première am mi ngi ko defe ci Dakar. ginnaaw bi nag bi nga xamee ne noppi na ci loolu, ci la dem ci lycée technique Maurice Delafosse. foofee la jàngee ba am bac E ci wàllu technique. ginnaaw ba bu mu amee bac la fa jógee dem ci université Cheikh Anta Diop, faculté des sciences maths physique MP. foofee itam jaar na fa. bi mu fa jógee nag la génn réew mi dem ba États-Unis. foofee fa la eggalee am njàngam du ci bari ci fi ñuy wax Silicon Valley California. foofu nga xam ne xeeti jumtukaay yi lëmbe jamono bi yi ci ëpp mbaa yépp sax foofee lañ juddoo, lu mel ni Google ak Yahoo, Instagram, Facebook ak réseaux sociaux yi Apple yooyu yëpp ci Silicon Valley California googu foofu lañ juddoo. moom mii foofee jàng na fa, liggéey na fa at yu bare bari. fa la amee itam diplôme ingénieur informatique foofee ca Silicon Valley California. fa la amee diplôme ingénieur informatique. waaye dafa defee master of business administration gestion des entreprises. loolu itam foofee ca Silicon Valley California fa la ko defee. ginnaaw ba nag ba mu fa jàngee ab diir liggéey ba itam diir bu yàgg la fa jóge dellusiwaat fii Sénégal continuer ci liggéey bi ci wàllu ay diplôme itam
am na docteur en relation internationale et diplomatie kon docteur la ci wàllu googu waaye itam expert la expert cybercriminalité ak cybersécurité criminalité maanaam ñaawteef yi am ci internet bi ak technologie nan lañ koy saafara ak naka la ñuy def ba mucc ci loolu mooy criminalité loolu tam expert la ci ak wàllu cybersécurité te mooy aar technologie internet bi ak système d'information bi yooyu yëpp am na ci expert la ci waaye itam ginnaaw bi yooyu yi nga xam ne mooy cybercriminalité ak cybersécurité da koy jàngale di ci liggéey am na ay universités yoo xam ci ne mi ngi ko fiy jàngale ak ay école défense ak cybersécurité yu bari moom mii moo leen di former ba ci wàllu police ak ñu bari ba ci sax cadre administration yi nga xam ne ay kilifa lañ yu mag suñu bëggee yokk seenum jàng école bi ñu dugg di fa jànge moom mii ci wàllu cybercriminalité ak sécurité moom mooy leen yor moo leen tàggat am na it ay conférence yu bari ak ay waxtaan yoo xam da koy def daje ak nit ñi di leen yee di leen gindi ci wàllu internet ak réseaux sociaux yi ak technologie naka la ñuy fexe ba mantee jariñu te doo ci loru te loolu lu am solo la ndax lépp loo gis rek dafa am nu ñu ci mën a jariñu ak nu ñu ci mën a loroo waaye moom mi dañ fu mu yaakaar bu fa waxee dañ ko déglu rek ci mbooloo yi ci école yi ci bërëb dajukaay yëpp dafay dem di waxtaan ak nit ñi di leen yee ci mbirum wàllu technologie ak wàllu réseaux sociaux yi kon loolu bokk na ci ay yëngatoom ci aslaf ci li ko mën a tënk rek ci li nga xam ne mooy ay jaar-jaar xam naa itam waxtaan wi képp koo xam ne bëgg na koo topp bërëb yi ñu bëgg a lim yëpp ay bërëb la yoo xam ne si ne képp ku bëgg a topp waxtaan wi boo fa demee da nga ko mën a am bu dee ci rajo yi jant bi FM dana ko teg waxtaan wi bu 0h jotee UCAB FM dana ko teg 9h RTS Touba dana ko teg 9h Benno FM dana ko teg 17h Lamp Fall FM dana ko teg RFM da koy teg Zik FM da koy teg 15h i rajo da koy teg 0h Bawol Média da koy teg 14h di ko def direct 18h ci rajo bi ak YouTube bi ak Facebook bi Sud FM itam da koy teg Walf FM da koy teg Leergi FM Louga dana ko teg bu 9h jotee Fawzu FM da koy teg bu 20h jotee Touba TV guddi gi ak suba gi yëpp da koy teg ak Lamp Fall TV 7h du matin da koy teg itam barab yi nga xam dañu ko télévision yi koy jàllale ginnaaw bu waxtaanu jàlle itam bokk na ci Yëgle TV dana ko teg midi jotee Alxusna TV da koy teg Cheikh Ibra Fall .com dana ko teg Xisbu Rahman ci YouTube bi dana ko teg Rafa TV dana ko teg Muallim Info da koy teg yi nga xam ne nag dañ koy def direct nga xam ne fi mu toll nii ñu ngi ko ànd ak ñun ci jotaay bi bokk na ca mooy Bawol Média da koy def directe As-Samadiya da koy def directe Touba Vision da koy def directe Alxadimiya xibaaru réew mi Alwafa Daaru Muxti officiel YouTube bi ci Facebook bi yëpp da koy def direct ba tey bokk na ñu koy directe mooy Touba Monde bi TV kooku tam da koy def directe ba tey bokk na ci DBT te mooy daaray borom Touba TV nekk ci Louga moom tam da koy jàllale kon yooyu ay bërëb la yoo xam ne képp ku bëgg topp waxtaan wi rek boo fa demee da ko mën a am ba tey képp koo xam ne am nga laaj bu jëm ci thème bi sëñ bi doon waxtaan itam boo ko indee rek incha allah bu sëñ bi noppee danañ ko jox mu tontu ci kon ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Thiam suñu borom defal ko tawfiix te defal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu sama mbokk yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di jiite ziar bi sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ziar sëñ Bass Anta Niang xalifa Daaru Muxti di ziar kilifa yoon bi yëpp di ziar tamit sama buntu si sëriñ Touba sëriñ Hamdatu Mbacké mu sëñ Sohaybu di ziar kilifa yi nga xam ni sama invitation sama ñëw fii si ñoom la jaare jiital si sëñ Moustapha Mbacké ñoom sëñ Cheikhouna sëñ Bass ba egsi ci sëñ Mouhamed waaw sëñ Cheikhouna Mbacké
ak sëñ Bass Mbacke ak sëñ Mouhamed Mbaye ak képp koo xam ne tamit amoon nga yéene ma def lii bu yàgg ku mel ni sëñ Sonia Diop ci la bokk sëñ Lamine Mangane tamit ak ñëpp ñoo xam ne samay mbokk lañu nekk fii Daaru ndaxte fii suñu kër la maa ngi ko doon waxtaan léegi ak sëñ Cheikhouna ma ni ko am naa sama maam boo xam ne bu sant Joxaane la sant boo xam ne ñu bëri xam nañ ko fii taalibe Cheikhu sëñ maam Thierno ñu àndoon jógee Mbàkke Kajoor ñëw fii sañ si dëkk bi ak tamit man waa Përi Ndiaye la xam na am na fi ñoo xam ne xam nañ Përi Ndiaye fii ci ginnaaw ci Maxa jamono yi sëñ bu mag bi kan foor yu bëri fa lañ nekkoon sama maam fa la juddoo si ñi sos dëkk bi la bokkoon ak sama baay ak yëpp ba am na surtout borom daaru yoo xam ne foofu lañ jàngee daara mën naa lim kenn rek ku mel ni sëñ maam Thierno Daaru Marnaan nga xam ne moom doomam la ma jàppee ndaxte sama maam bu jigéen si seen ndeyu daara la bokkoon foofu donc li ñu boole bëri na donc fii suñu kër la ñu mën naan ñu ngi lay dalal waaye mel na ni man maa leen dalal tey waaw di si kontaan loolu di ci bég lool sëñ Cheikhouna defe naa tënk na lépp ci wàllu jaar-jaar bu ngeen seetee ni jamono yëpp defe naa mën nañ ne ñaar fukki at yi weesu internet bi dafa lëmbee jamono defe naa soppi na lu bëri mën naa rek man bu ma jëlee misaal ci sama bopp ñun bi ñuy soog a dem Amérique daan bëgg woote téléphone Sénégal boo bëggee woo sa waa kër da nga daan jënd carte téléphone yi nga xam ne jamono boobu carte téléphone mën naa ne boo ko jëndee $20 ñaar fukki si wàllu dollar boo ko defoon dina weesu ñetti junni te boo yëkkati sa téléphone daanaka da ngay woote boobu ay cabine téléphonique moo amoon def naa cabine téléphonique ñi nga xam ne yàgg nañ fi xëy na dinañ ko xam fa nga daan dem di woote te daanaka boo wootee boo nee salaamaaleykum salaam rek daanaka genn wàll gi day dem nga gis ne léegi ak téléphone ni muy baree WhatsApp bëri lépp bëri am na kër yoo xam ne seeni mbokk yi nekk ci diaspora bi si àll bi bu ñu wootee duñ leen jël ndax dañ naan dañoo late dañu mën a woote bu ñu demee ba loolu am nga xam ne jamono soppeeku na nga xam ne léegi mën nga nekk fu nekk si àdduna bi dara du la raw lii rek misaal la lii jotaay bii defe naa bi ngeen koy soog a tàmbale lu ëpp ñaar fukki at yaakaaruma ne jumtukaay yi amoon na te yomb boo xam ne képp ku nekk si àdduna bi dina si mën a jot donc yëpp ay yokkute la te dama koy wax saa su nekk wàllu jumtukaay xel yu bees yi ak bu mu mënti nekk moo xam internet moo xam téléphone li nga xam ni moo ko taxoon dëgg dama koy wax saa su nekk dañuy gis ne ñoom ñi nga xam ne ñu ëpp alal ci àdduna bi ñoom ci lañ bokk waaye ñoom biñ koy sos alal taxawoo ñu sos ko ndax léeg-léeg nit dina sos dara ne lii de maa ngi koy sos fas yéene si liggéey alal waaye ñoom ñi ko sos alal taxawoo ñu koy sos dañoo gis benn lu nit ñi soxla ñu tax mën naa leen jox rek misaalu Google fi mu tàmbalee mooy ñoom dañoo toog gis ne nit war na toog si àdduna bi lu mu soxla rek tàppee ko rek mu egsi bépp information boo xam ne yitte woon na ko si àdduna bi rek war naa am foo xam ne bu ko fa tàppee rek da koy tàppee rek mu daal di génn foofu la tàmbalee ñu commencé liggéey donc man mi di wax ak yéen maa ngi koy wax saa su nekk ñun bi ñu xam Google 48 emplois la ñu amoon mu ci yoon juróom fukk te léegi boo seetee àdduna bi ay millions ñu ngi liggéey si boo xam directement wala indirectement ak lu jëm ci wàllu Google ñoom dañ ko doon sos rek ngir jàpp ne am na lu ñu war a saafara ci dundu doomu aadama ñu saafara ko bi ñu ko defee ci la xéewal ñëw ñu am ci alal bu dul jeex ñaareel bi rek mooy Facebook ñoom bi ñuy soog a tàmbal ñoom leeral nañ ko dañuy toog rek nekk si université bi jàpp ne nit ñi war nañ di mën di jokkalante te kenn du dem si néegu jàmbur xam fi ngeen nekk ngay toog rek am foo dugg rek jokko ak ku la nekk si université bi te doo jóg xalaat bi foofu la jóge ñu def ko mu sotti léegi beneen université soxla ko ñu defal ko xëy rek àdduna soxla ko gis nga fi mu leen indi léegi ñetteel bi may daanale rek mooy ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey bi
jëm internet tamit li ko tax a jóg loolu la xam nga léegi dégg ñu ne internet bi waaw dafa bëri ay saaga bëri ay yàq der bëri ay sos xam naa dina ci ñëw ci kanamee ñu naan lan moo tax loolu am waaye internet ñi ko sos bi ñu koy sos loolu ci la bokkoon ndaxte bu ma leen joxee misaal bu ndaw rek képp koo xam ne am nga xalaat bu rafet boo bëgg génnee balaa internet di am ñett moo amoon moo xam télévision moo xam rajo moo xam journal mooy presse écrite li ñuy bind te ñett yooyu yëpp yu si ëpp jamono lépp ñoom ñëpp sax jamono boobu ay doomu aadama ak ay lubi ñoo ko moom nga xam ne lépp loo xam ne neexu leen rek du fa jàll léegi yow boo amee xalaat boo xam ne dafa da nga ko bëgg génnee wala xam-xam bëgg ko tasaare si àdduna bi amoo woon beneen pexe léegi nag ay nit dajaloo moo xam ay ingénieur ñi nekk ay borom xam-xam comme yéen ñi nekk ay philosophe ñu dajaloo ñoom ñëpp seen xam-xam dagale ko mu indi benn si nit indi internet si la bokkoon moo tax bu ñu toogee naan internet bi dañ si nekk di wax li ñu seen xalaat ak yëpp loolu li ko taxoon jóg loolu la xëy na bi ñu demee ba jamono soppeeku la ko nit ñi soppi waaye li ko taxoon jóg loolu la woon. gis nañ ne aussi wàllu jumtukaay yi bu mën si nekk bu mu nee xarale yi rek te internet dugg na si réseaux sociaux dugg na si téléphone dugg na si balaa ñuy ñëw ci musiba yi ak yi nga xam ne moom lañ si war a waxtaan si kanam. baax na aussi ñu xam li ko yu baax yi nga xam ne baax na ci man gis naa ay xale yoo xam ne jamono bi may wax ak yow nii seen juróomi at matagul mën nañu wax ci chinois mën nañu wax ci anglais mën nañu wax ci français ba noppi olof bi nga xam ne moom lañ leen yare te loolu li ñu si xam lépp ci internet bi lañ ko jàngee. gis naa ay nit yoo xam ne ñu ngi waaj a wàcc alxuraan fi mu jamono yi te mosuñu gis ak ki leen di jàngal bi yëpp ci kii bi la ci réseaux sociaux moo xam ci WhatsApp fa la ñuy jàngee fa la ñuy taree fa la ñuy defee lépp te mosuñu gis ñi nga xam ne ñoo leen jàngal. am na ay doomu aadama yoo xam ne dañuy dem ba nekk mukalaf ba nekk mag soog a jaamu yàlla soog leen yitteel xam nga gis ngeen dañuy gis benn nit boo xam dina am fanweeri at di laajte ñu ngi sangoo set xam nga dina am kersa bi te amoon na ay jamono yoo xam ne xalaatuñu xeet nit yooyu di am xam-xam bi demee noonu léegi bi internet bi ñëwee ba léegi. yooyu yëpp mën nañ ko xam te duñu ko laaj ci fenn waaye nag am na musiba yu si am yoo xam ne léeg-léeg aussi nga gis ñu si dugal ñoo xam information yoo xam ne du dëgg te duñ si kii. beneen bi tamit bi may mujjee rek mooy wàllu communication bi nga xam ne moom lañ am nii ñëpp xam ne léegi téléphone moom ak jokkoo moom yomb na yomb boo xam ne macha allah connexion rek nees la pour am ko donc avantage yooyu yëpp te suñu bureau yi ak ñi nga xam dañuy liggéey ci informatique bi. ak ñi liggéey ci gouvernement ak ci état ak fépp xam nañ ci dara léegi nag bi yooyu yëpp amee yooyu moo wax yëpp te mën naa toog bu suba di ko lim comme paaka la bi rek dañu paaka ñaar nit mën nañ ko jëfandikoo ki nga xam ne daf koy jëfandikoo ngir lu baax mooy suñu mbokk jigéen ñi koy jël di si togg si waañ beeg yooyu waaye am na tamit yeneen doomu aadama yoo xam ne moom lañu jëfandikoo di ci rey nit bu fekkee dañu mën a egg si fi ñuy wax extrême. jëmm ji nekkul ci paaka bi loraange bu mu am wala njëriñ bu mu am waaye problème bi mooy ki nga xam ne moom la nekk ci ay loxoom internet tamit noonu la mel ki nga xam ne moom la nekk ci ay loxoom kooku mooy responsable bi nga xam ne bu amee lu bon ci moom la bu amee lu baax tamit ci moom la léegi nag ni mu bëri ay avantage comme ni ñu koy waxee noonu la bëri ay musiba fi na bëri na lool waaye ci waxtu ak li ci topp li ñuy am ànd ginnaaw xool yi nga xam ni man sama expérience fi man dama bëgg mu bañ a nekk waxtaan boo xam ne boo demee ki téere yi da nga koy fekk ndaxte daanaka ku dem Google tapé internet di nga ko fekk damay wax comme bu fekkee expérience bi nga xam ne moom laa am di ko mooy ci sama wàllu liggéey mooy ci sama wàllu jàng ak sama wàllu expérience boo xam ne dama koy yaatal ba nga xam ne képp koo xam ne dégg nga ko tamit di nga si mën a jëriñoo bi nga xam ne moom moo si jiitu ci man am na tubaab lu muy woowee narcissisme bu fekkee da nga koy tënk ci olof mooy da ngay dem ba da ngay si tubaab da ngay fan sa bopp olof bi noonu la si tubaab da ngay fan sa bopp dem ba nga xam ne yow da ngay jël sa bopp yóbbu ko foo xam ne yow eggoo foofu wàllu jumtukaay yu bees yóbbu na nit foofu xam da ngay ñëw nekk di jàng dem ba teg sa bopp sëriñ wala nekk borom xam-xam bu ndaw dem ba teg sa bopp borom xam bu mag a mag wala nga xaw a am noo defaroo rek changer soppi kii rek jumtu kii sa kanam rek ci photo rek ak ci ay
outil ay Facebook ay Photoshop ak yooyu mu defal la rafetaay boo xam ne yow da ngay dem ba defe ni yow noonu nga mel c'est que da ngay li nga transformé ci yow jaarale ko jumtukaayu xale yu bees yi da ngay dem ba defe ni yow noonu nga mel xam nga dem si internet bi dugal benn vidéo xëy am 300 000 vues rek da nga jàpp ne yow star nga jàpp nga ne yow àdduna bi ñëpp xam nañ la jàpp nga ne lépp loo xam ne ñëw na sa bopp rek da nga ko war a wax mu génn ci àdduna bi donc loolu daf ko indi léegi nag day dem ba nga xam ni loolu da ngay dem ba gëm ne dëgg la ala ko dëgg da ngay gis naa koo xam ne juróom-ñaar fukki atam weesu na waaye ci ay photo profil am day def photo yi nga xam ne moom la amoon bi mu amee ñaar fukki at la fa def léegi moom dem na ba jàpp ne moom xale la léegi ndaxte saa yoo xoolee boppam si internet bi rek xale lay jàppe boppam ñi nga xam ne tamit xamuñu ko di ko xool tamit xale lañ koy jàppee donc yooyu dafa am ci internet loolu da lay yóbbu foo xam ne eggoo foofu beneen bi nga xam ne tamit am na ci mooy perte temps mooy jot bi nga xam ne nit ñi am nañ ko ba noppi di ko yàq ci jumtukaay yi moo xam ci téléphone yi moo xam ci réseaux sociaux yi moo xam ci internet moo xam ci lépp loo xam ne dafa jëm ci xam-xam xarala yu bees yi te ñëpp xam nañ ne jot temps dafa am solo si doomu aadama jot dafa am solo doomu aadama yi loolu moo tax ba nga saa su nekk xam nga si àdduna bi ñen ñoo xam njëriñu jot mooy américain yi moo tax ngay dégg ñu naan time is money jot boobu boo gisee ñu xam njëriñ bi mooy bu ñu la jëlee ngay liggéey xam nga da ngay liggéey juróom-ñetti waxtu ci bis bi ngay liggéey mooy li nga xam ne ñoom mooy contrat bi nga xam ni moom nga signé ak ñoom mooy juróom-ñetti waxtu yi waaye gis nga juróom-ñetti waxtu yooyu benn minute bu si tegee lañ la war a fay dañ koy doubler bu fekkoon par exemple ñu ngi lay fay ñaar téeméer waxtu bu jot dañ la fay ñetti téeméer lañ lay fay ndax jàpp nañu ne benn waxtu bi nga xam ne moom nga teg ci li nga warlu woon ak ñoom yow yaa ko moomal sa bopp donc soo ko génnee jox leen ko rek dañ la war a jox ak xam moo lay wan ne ko jot dafa am solo léegi nag di nga gis ñoo xam ne gis naa ay nit ñoo xam ne ñoom bu ñu yeewoo seen kër balaa ñuy jóg seen lal li ñuy njëkk def mooy taal seen connexion moom lañ njëkk def balaa ñuy jóg sax si lal bi te li si ëpp gis nga boo xasee ba jël connexion bu daal di koy taal boo deful ndànk di nga yàgg si ko lal bi ndax di nga fa gis loo xam ne di nga ko war a xool wala nga war a ko déglu wala nga war a ko tontu wala yow sa bopp nga war a ko xam léegi nag noonu lañ koy jàpp ko ba tëdd jot gis naa ñoo xam ne ba bu ñuy tëdd téléphone bi moo leen di li ñuy wax ni lay yeetalee ni nga yeetalee xale sa doom ñoom téléphone moo leen ak internet yoo leen di yeetal moom dañ koy yore ba nelaw xam ne li nga xam ne nit ki day yeewu suba ba ngoon jot nekk si internet bi suba ba ngoon léegi moo xam da ci def lu baax moo xam da ci def safaan bi te loolu dinañ ci ñëw après te boo gisee loolu yéeme mooy jot am na benn kilifa gu ma doon waxtaan ci fan yi passé mu ne moom lan moo ko jaaxal léegi ci jataay yu bëri mu ne bu yàgg da ngay gis ay jataay dagale ay nit koo gis mi ngi durus moo xam mu nekk ci alxuraanam wala moo xam ci mu nekk ci ay xasdaam wala moo xam mu nekk si ay lawraatam wala moo xam ci nekk ay ci kurusam mais léegi jataay yu bëri yooyu dem bu ngeen ko seetluwee jataay bi ñu si bëri doon ñi ci ëpp waaye ñi si ëpp ñu ngi si TikTok bi wala ci Facebook bi wala ci ñi xool seen kii seen statut yeeg yooyu dee leen seetlu loolu rek mooy ne léegi jaamu yàlla bi sax léegi da nga koy waaj dañuy gis léegi nga gis nit julli seulement rek li muy njëkk dem mooy jël portable daa di xool da koy gis si jàkk yi xëy na nit ki lay dem mooy narcissisme bi may waxoon sànq da ngay koy def yow sax doo ko tey loolu mi ngi yàq lu bëree bëri beneen bi mooy ci wàllu boobu ci wàllu boobu yëpp bu ma nee xarala yi bi damay wax toujours saa su nekk mooy internet bi ak réseaux sociaux ak téléphone yi da ngay gis ne ci wàllu boobu mooy profil yi nga xam ne moom gis ci internet bi bu munti nekk moo xam profil Facebook wala profil WhatsApp wala profil bu munti nekk rek li nga xam ne moom la ci nit ñi di def jamono yi te yàgg na mooy créer faux profil léegi faux profil moom li tax nit war ko créer moom bari na parce que am na nit ñoo xam ne bugguñu ñu xam ne ñoom seen bopp ñoom moom compte bi defuñu ko sax pour ndax kenn waaye dañ koy def rek daal di jël photo jàmbur wala photo ku munti nekk daal di ko fay teg pour rek bañ ñu xam ne ñoom la am na ñoo xam ne tamit
dañ koy def ndaxte ñoom ñoo ko tey waaye problème bi nga xam ne moo am ci faux profil yi ñu bare ci li ñuy jaar ngir nax nit ñi parce que defe naa képp koo xam ne mi ngi fi toog wala ñi ngi seetaan defe na nga gis nit koo xam ne mësul am problème ci wàllu bopp man ñu bëri ñoo xam ne bu ñu amee ay problème si internet bi wala ci deme noonu si man la ñuy ñëw donc ñu si ëpp dama leen si taxaw comme ni ma ko ñun duñu police duñu gendarmerie waaye xëy na am nañ lu ñu si xam loo xam ne mën nañ la teg si yoon boo xam ne xëy na bu egsee si ñoom liggéey bi dana yomb te tamit dana mën dalal xel ki nga xam ne moo am jafe-jafe boobu ndax léegi day am jafe-jafe bi doo gis ko ci waxal donc loolu moo tax ñu mën ci wax loolu bëri beneen bi tamit mooy di si gis ñoo xam ne ci faux profil yooyu seeni musiba yu bëri fa lañ jaaree man gis naa ay nit yoo xam ne jamono bi wàcc liggéey faatu te xam naa ni li seen faatu fi mu jógee ci réseaux sociaux yi la ci la bokk xam ne suñu borom mooy faat waaye ci li ko jaare comme ni ñu naan kii tawat moo ko faat wala leneen ak leneen ñoom li leen faat ci la bokk ndaxte da nga si gis koo xam ne day am jafe-jafe ñëw ci yow normal ngeen waxtaan mu wax la problème bu garaaw a garaaw nga xëy gis ko rek mu soppeeku nga xam ne kii feebar bi nga xam ne moom moo tax mu soppeeku nii ci li ko dal ci la bokk nga xëy bis rek ñu la wàññeeku na xëy na ñi nga xam ne ñoo ko xam ñoo xamul li mu doon dund ci àddunaam duñ ko xam mais yow mi fekkee démb di nga xam ne li ko faat ci la bokk donc loolu laay wax saa su nekk am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi faat ay doomu aadama te xamuñu ko nit dañ jàpp ne pour faat doomu aadama da nga koy njabar wala nga xaatim ko wala nga jam ko paaka wala pistolet wala dara mais waaye am na beneen xeetu rey bu bees boo xam ne mi ngi am ci àdduna bi boo xam ne ñi koy def xamuñu ko te ñu ngi rey ay nit te xamuñu ko te li ma la wax nii lu ma kii la donc dund doomu aadama si boppam dem nañ ba jumtukaay xale yu bees yi yees yi ak jumtu jokkoo yu bees yi mi ngi koy def ngir ñëwaat ci faux profil yi am beneen bi mooy jëmmu naxaate yi defe naa bu dee naxaate ma defe naa yéen ma ko war a jàngal parce que fii koo fi gis fii buñ ko naxul am na kenn koo xam ne mës na ko nax te gis nga li ci gën a yéeme mooy ñi naxe xam nga bu yàgg ba da ngeen daan dégg yooyu bu am ñu ne nigériens yi ñoo koy def daa ngeen ko dégg ñu koy wax yaa kii Nigéria waaye bu yàgg ba bëri na woon si ñoom ñu ko daan def ba léegi dem nañ ba nga xam ne léegi waa réew mi dañ ci dem ba gën nañ ci xarañ xam nga ki lay woon naan la nga wuy téléphone mu ne waxal alhamdulilah nga ne ko waxal alhamdulilah mu ne la waaw ndaxte démb bi may def sama listixaar wala sama wérd sa numéro téléphone dafa feeñ ci sama wérd bi wala sama listixaar bi xam nga yow loolu bu fekkee ñun ñi la du ñun sax mais mën naa ne ñi si ëpp ci Sénégal ñi si ëpp ñu bëri xamuñu ne ñu xamuñu su ko defee léegi li muy njëkk def mooy wax la benn musiba boo xam ne te léegi xam nga fi mu toll nii gis nañ ne xale yu bëri Nicaragua la ñu bëgg a dem donc fi mu toll nii boo ko nee gis naa benn yoon boo xam ne fi mu toll nii lii la ko gàllankoor lenn dong la mooy lii booy coupé téléphone mu lay waat parce que yéen mbaa du kon sama yoonu Nicaragua bi la gis te yàlla xam ne xëy na gisu ko sax su ko defee léegi soo li ma la wax nii dafa dal ay nit yu bëri yu ma xam loolu moo tax ma koy wax su ko defee yow léegi nga woo ko téléphone mun la waaw sa benn yoon laa gis yoonu tukki la yoonu tukki defe naa yoonu tukki la su ko defee léegi am na si ñoo xam ne dañ leen laaj ay sarax yoo xam ne ñoom mun ñu ko def ndax dañ la wax ne lii de ngir nga def ko mën naa joxe benn misaal rek foog nga génnee li nga waxee lu mel ni nopp golo wax damay wax noonu rek xam nga bu dee Ndakaaru def naa ak fii Tuubaa def naa doo fa gis golo xam nga donc ki mën dem ci àll bi wuti ko jël nopp bi daal da koy sa daal di def yi mu ci def loolu amul su ko defee léegi mën na laaj 500 000 gis naa loolu xam nga kii fay 6 millions pour dem Nicaragua boo ko fayee ko 500 000 ngir soppi lu yàq ngir soppi luy gàllankoor yoon boobu xam nga dana la ko jox du dëgg noonu lay demee su ko defee léegi ñu su paree ñu kii ko nga gis bu dee xale waxambaane noonu lañ koy def bu dee jigéen la su dee jigéen la ñu ne la yow de am nga jigéen boo nekkal
moo xam xaw ma nag sa du sa waaju sa waaju du lor waaye moo xam sa wujj la wala sa benn wujj percorgo wala sa benn dina am ni ñu ko tënkal noo xam ne daal dañ lay wax boo xam ne la moom dafa xaw a xees xam nga mel ni lu njoolul noonu waaye gàttul tamit xam nga ko njoolul gàttul kooku foo koy féete xam nga ne la kii dafa xaw a ñuul nii waaye xaw na kii tuuti am daal ñu ngi ko tënk ba nga xam ne fa saa si sa xel day ñaaw su ko defee léegi ñuy laaj donc sarax yooyu ñu lay kii noonu lañ lay kiiwee beneen bi nga xam ne kon da nga jot démb rek jot naa kenn daf ma woo dama maa ngi fenn dama léegi dama paan war a ut essence bëggoon nga dimbale ma jox ma jàppale ma rek ma daal di kii ma daal di kii léegi ma ne ko léegi amul problème mun ma la yónnee xaalis mais boo ma waxee foo nekk mën naa yónni Jakarta mu fekk la fa indil essence mu noonu woon xaalis bi moo ma gën a xam nga kooku kiiw la gis naa si kilifa goo xam ne ni nga ko naxee mooy kilifa gu mag la kooku dañu ne dafa siiw ne moom dafa mën joxe moom lu mu yor rek daanaka boo ñëwee wax ko rek dala koy jox mu dem ci moom ne ko man de dañoo sàcc samay nag dañ ko sàcc lu mu juróomi nag léegi nag fa nga xam ne moom lañ ma ne foofu la nekk fa laa bëgg a dem nii jëli ko te su ma ko jëliwulee rek xam naa dañ ko sàkkal pexe kooku daal di xool làmbo li nekkoon ci poosam daal di ko koy jox mu daal dem léegi bi mu demee loolu doy ko bi mu demee ba ñaari fan mu woo ko ne ko yaa ma dimbale woon keroog ba ma waaye léegi maa ngi dëkk bi waaye ki nga xam ne moo feeñal nag yi moo ko feeñal foog ma neexal ko te léegi daf ma laaj téeméeri junni la ma laaj pour nag yi ma jox ko mu ko feeñal waaye nag man jot naa dégale ba am 400 000 léegi nag mu desee 100 000 ma bëggoon nga waaye bii du ma la ko leb du ma la ko ñaan dama la koy leb léegi su ma ko yónnee rek su ma jotee nag yi rek dinaa am benn bu may jaay léegi nii su ma ko jaayee naa la ko jox kooku daal di rafet njort WhatsApp la ko woo bi mu koy seet si dafa WhatsApp la ko woo daal di ne ko rafet njort jox ko yónnee ko kii xaalis ci kii bi ci yónneekaayu xaalis yi ne ko léegi bu may paree loo kii bi ma paree woo ko téléphone mënut ko jot numéro bi daal di réer donc yii ay nax la yoo xam ne te lii kenn mu gisi de ki mu wax ni kilifa gu mag la kenn mu gisi médecin beeg docteur beeg sëriñ beeg jigéen beeg mag bi kenn mu gisi c'est ku ci nekk rek am na foo xam ne buñ la fa laalee rek daanaka nga ñu daal lay kii ñu daal lay jekku donc naxaatekaay li tax mu gën a yomb léegi kii moo te li si gën a metti mooy ñoom buñ la defee yooyu ñu leen ba noppi ba nga yónnee leen xaalis après dootu leen mënti jotati puce bi moom defe naa dañ koy sànni xam nga léegi waaye nag yooyu police ak gendarmerie ñu ngi def liggéey yu am solo parce que enquête yooyu waaye enquête yu yomb parce que ki nga xam dafa la ndax coupé téléphone bi dem si yoon nga war ko localiser war a xool yëpp enquête yi te ak bëri bi mu bëree nii dina tax ba am ñoom seen liggéey day bis bu nekk day gën a metti waaye lu am la. beneen bi tamit mooy ci wàllu Facebook yi bis bu nekk fan yi am na si kenn ku ñëw ne ma kenn dafa def profil Sadio Mané ne ko boo gisee may wax lu mel nii dama bëgg nit ñi xam parce que comme ça bu ñëwee si wala seen i mbokk wala dara ngeen mën ko xam ne ko comme léegi day waaj a pare football xam nga am na léegi def naa am na fanweeri atam léegi weesu na li ko desee ci carrière bëreetul ne ko léegi dafa commencé investir ci lépp ne ko sax gën naa benn club football France léegi nag damay tàmbali léegi nag léegi nit ñi may gis te comme damaa bëgg dimbale xam nga dafay yónni ñëpp xam nañ ko te damay gis benn nit boo xam ne gis naa la nga am xalaat mu financé la nga créer dara su ko defee léegi ñu bokk comme par exemple mu gis la ne léegi man de dama bëgg financé nga bay comme nga mu xam ne baykat nga léegi 40 millions laa la bëgg financé waaye nag fokk yow nga dugal ci dara fokk nga dugal dara ndaxte bu dee man maa def lépp yow doo ci mën a gis sa bopp daal léegi fokk nga dugal dara kooku nax na ko ba mu yónnee ko 400000 ba mu ca paree si la ko yéeg donc ku ci ne rek dañ bu dee si wàllu soxna yi ñoom aussi noonu noonu lañ leen di naxee parce que ñu si ëpp dañuy bëgg borom kër daf leen di stressé ba nga xam ne léeg-léeg dañ leen ci nax day gis nit ku ñëw jël benn photo ku ko neex teg fa commencé waxtaanal te ñu si ëpp si jigéen ñu bari koo ci nuyu mu tontu la te boo xasee ba tontu rek pare nga
su ko defee léegi ñuy naxante ak yow comme kii ni ñu leen naxee ci xaalis rek noonu lañ leen naxee ci wàllu boobu. te ñoom seen technique boo gisee mu yéeme mooy li ñu njëkk a def mooy dañuy créer confiance kóolute dañuy njëkk créer si kóolute parce que nit ki soo ko wóoluwulee doo jëflante ak moom xëy na tàmbali bi waxtaan lay nekk rek waxtaan da nga def maa ngi fi rek te comme fii Sénégal dafa bëri ñu mën a làqatu man gis naa si koo xam ne dafa ñëw si man benn bis dama loolu yàgg na mooy naxa bi kii commencé ne la léegi gañe nga dara léegi pour ñu jox la ko da ngay joxe benn xaalis mu ñëw ne ma ah man de xéwal daf maa dab ma ne ko daf la dab ma ne ko loolu de xéwal dab moom xéwal la waaye mu ne ma comme yow wóolu naa la dama yow rek laa ko wax waaye bul ko wax keneen ne man damaa toog fan yii rek sama benn xarit boo xam ne dañoo yàgg bu ma ne dañoo yàgg man jàpp naa ñoo màggandoo wala bokk daara wala dara mais juróom-benn weer la ne ma boobu léegi ñuy waxtaan waaye dafa dem ba wóolu ma ne ma léegi dafa am xaalis boo xam ne dafa nekk seen dëkk waajuram bu góor moo faatu bàyyi ko alal ju bëri waaye alal ji comme ay mbokkam dañ koy liggéey dañ koy njabar ak yooyu daa bëggoon rawale alal ji léegi nag bëggoon ma ko dénk léegi su ma ko dénkee ma dencal ko bis ji na ñëw fi daal di koy jël si ne ma léegi nag ma bëggoon léegi yow nga comme jànguma ma bëggoon bind bi may bindante ak moom yow nga ma koy defal ma ne ko bu fekkee li ma xamoon ba léegi la waa gi dalee nax mu ne ma yow foogoon naa ne yéene nga ma lu baax waaye yéene nga ma lu baax waaw ndaxte xéwal gu mel ne dab ma ba noppi nga ma koy xañ ma ne ko man de yéen naa lu baax moom parce que amul benn doomu aadama si àdduna bu mu mais nag man xam-xam laa doxee léegi bu fekkee yow léegi mën nga ma wan li mu la jónnee lépp ba ma saytu ko ba noppi dinaa la tontu xam naa fi mu jëm mais bi ma ko joxee ma wan ko ci ay kii ne ko léegi comme ni ñuy wax xam nga ki lay wax ne la société la yore société ba pare nga xool nga ne ko foo nekk mun la maa ngi Londres ba noppi téléphone bi nga xam ne moom la def ci suuf mu nekk téléphone boo xam ne xamoo ban dëkk la nekk mu nekk li ñuy tàmbalee mooy téléphone bi ngay xool ndax dëkk bi mu nekk fa la nekk ba noppi bi ñu ko tàppee mu nekk beneen dëkk mu nekk du gis nga loolu mu nekk defe naa ku am alal gu toll nii defe naa boo ut téléphone doo dem beneen dëkk di ko fuuti mu ne waa loolu baax na léegi na ma léegi waaye amul problème léegi àdduna moom ku risque dara doo am dara la risque lépp loo gis àdduna am na risque léegi boo risque la doo am ne ma léegi dama xalaatoon léegi yónnee ko kii comme 500.000 la ma laaj léegi dama ko yónnee fukki junni daal di koy testé ma ne man loolu du ma la wax nga yónnee ko parce que man du ma ko yónnee léegi nag bi ma ko yónnee mu ne ko yónnee ko comme mënoo ñàkk ko yónnee te gëmoo ma léegi yónnee ko ñaari junni su ko yónnee ñaari junni nga xool bi ma ko yónnee ñaari junni yi waaye daal di ko yéen ba noppi ne ko léegi ñaari junni yi baax na waaye man daal téeméer junni bi daal moo may arrangé léegi ma ne ko léegi moom comme moom ku amee ay millions si sa compte def naa waroo soxla téeméer junni man loolu xel sax daf ko nanguwul biñ nee ba ci biir waa ji commencé ko laaj léegi nag yónnee ma sa passeport ma utal la kii ay kayit fii ay kii visa sa passeport boo bëggee sax sa soxna ma utal la ma ne ko lii boo ko yónnee su ko dagalee ba noppi mën na ki dafa passeport bu faux ba noppi di tukki te bu ki tukkee daf ci musiba yow yaa am problème donc pour dire que fii te moom moo feeñ mais am na ñu bëri ñoo xam ne noonu la demee te feeñuñu beneen bi nga xam ne foofu laa doon jëm tamit mooy ci wàllu ndaxaate boobu mooy xam nga léegi ñu gis nañ léegi ay nit dañ lay woo téléphone am na ñu koy def jël numéro jàmbur am ay xarañte bu ñu def ñu woo la mu mel ni kooku moo la woo def naa am ngeen fi dégg ngeen lu mel noonu nit woo la comme yow nga woo ma sa tur feeñ ki sama téléphone te du yow nit ñi ñu ngi koy xel yooyu ñu ngi koy def kenn na siiwagul waaye lu jar a bàyyi xel la te defe naa wax ngeen ma ne fan yi passé am na ko fi ñëw def naa su ma juumalee waxtaan intelligence artificielle wax na leen lu mel noonu wax na leen loolu li ma la wax nii wax na leen ko jël ak nit yeeg yooyu waaw yooyu tamit daf ci am léegi bu ñëwee si beneen bi mooy jëmu chantage yii mooy yi nga xam moom moo gën a siiw chantage moom dafa nekk loo xam ne man jàppoon naa ni kenn dootu ci duñ ci def kenn mais ba léegi jamono yi nga xam ne am na ay nit yoo xam ne ñàkk nañ seen alal jaagi seen i kër
tey la seen lépp ci ay chantage. lu tax parce que ni ñu koy defee mooy kenn day ñëw dañ ko def góor di ko def jigéen nit day ñëw par exemple mu gis ne yow góor nga mu def profil benn jigéen daal di tàmbali bi sax xëy na waxtaan la si jublu waaye xam nga seytaan daf bëri doole suñu demee ba ci biir mu waxtaan bi neex su ko mën léegi man de dama bëggoon nga ñu def appel vidéo di appel vidéo bi man dama lay wan damay simee ko ba mu set bu ma paree yow tam nga def ko bu fekkee yow te ñu bëri dañ leen ci nax su ko defee léegi yow bu fekkee àndoo ak sa xel wala àndoo ak sa sago moom day ñëw def li mu la wax waaye moom bu koy def benn vidéo la lay tegal parce que day fexe ba nga xam ne profil bi nga xam ne moom la teg ci photom ut benn vidéo boo xam ne day méngoo te ay montage rek ñu xarañ ñi macha allah mën nañu ko def léegi vidéo bi la lay tegal bu nga gis li nga bëgg gis yëpp léegi su ko defee léegi mun léegi yow yaa ki des léegi yow yaa ko def su ko defee yow moom la mu def simeeku ci caméra bi yow nga def ko léegi nag boo ko defee léegi moom lay jël nag def ci ay montage daal di ko yónnee noonu léegi lii de maa ko jël ci yow keroog bi ñuy waxtaan léegi pour ma bañ ko publier ci réseaux sociaux yi danga may jox xaalis am na ñu baree bari ba fi may jamono bi may waxee yow ni am na ay nit yoo xam ne piège boobu ñu ngi si te lii mën naa ne kenn du ne mën nga si mucc xëy na suñu borom moo la ci dimbale ak aussi nga xam ko am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi def xëy na bu ñu nee ba ci mujjantal gi dinaa indi ci xeetu ci saafara yi nga xam ne mooy saafara loolu. suñu indee tamit ci wàllu wàllu naxaate yi nga xam ne tamit am na ci jumtukaay yi am na da ngeen dégg léeg-léeg ñuy wax nit am na 400 000 vues 1 million de vues wala j'aime yooyu ñuy wax noonu am na j'aime yu bëri am na ay nit yoo xam ne dañuy defar ay logiciel yoo xam ne dañ koy làq ci ginnaaw lien wala làq ko ci ginnaaw benn j'aime am na nu ñu koy defee loolu seen liggéey la léegi bu fekkee da nga cliquer parce que lépp cliquer mooy musiba bi internet moom defe naa cliquer mooy musiba bi parce que doo def lenn te cliquer wu te cliquer boobu mooy musiba bi léegi yow boo ci cliquer la nga xam ne moom lay def ñoom dañuy defar xam nga ñi xam programme internet gis nga programme loo ko wax mu def ko nee ko rek damaa bëgg léegi lii bu ko kenn gisee bu ko bësee bu ko cliquer léegi am na logiciel boo xam ne defar naa ko boo xam ne bu ko nit installé ci téléphone am wala ci ordinateur am lépp loo xam ne def na ko ci lépp loo xam ne tàppe na ko ci man dama koy gis te dama ci jot programme lay bind ba noppi ba pare léegi daal di koy coller ci loolu mu la yónnee xam yow jëmm bés bi nga ko bës rek doy na bés rek moom bësal benn yoon rek li ci des yëpp liggéey moo koy def xam yow da ngay pare donc nit ñu bëri ñu ngi dox te seeni téléphone am na ñeneen ñoo xam ne xam nga léegi nit day ñëw ne ma man dafa am lu ma jaaxal parce que dafa am ay message yoo xam ne man kese man maa ko xam mi ngi sama téléphone wala ay photo yoo xam ne kenn mësu koo xam man maa ko jël sa bopp te gis naa ko ci biti xam nga loolu dalay jaaxal mi mel ne nga am sa néeg tëj fa sa dara ba noppi xëy bis gis ko si mbedd bi di nga ne mais caabi ji man kese maa ko yore kon naka fan la nit mën a jaar ba dugg fii ba jël ko ba di si kii yooyu yëpp yu bëri noonu lay demee su ko defee yow boo ko cliquer léegi day moom saa yoo connecté woo rek moom mën na connecté wu ci suuf bu tax man léeg-léeg ngay toog léeg-léeg téléphone bi tàng jër xam nga wala mu yéex lool waxuma loolu moo koy def mais yi koy def ci lay bokk parce que kii bi liggéey yi def ci ginnaaw léeg-léeg moo koy waral waaye du saa su nekk nag la may bañ ni defe ne saa ku gis rek defe ne loolu la waaye si yenn mandarga yi loolu ci lay bokk su ko defee yow léegi lépp loo xam ne def nga ko sa mi ngi mel ne nga am léegi yow boo duggee sa Facebook wala dugg sa WhatsApp wala dugg sa Gmail wala fu mu mën di nekk boo tapé mot de passe bi soo koy tapé rek bay wës bouton bi rek moom da si jot xam nga ki nga xam ne am na sa mot de passe am sa li ngay dugal loolu li ñuy wax pseudo mot utilisateur kooku jeexal na wax am na ñoo xam ne li ñu koy doyee mooy piraté la suñu paree léegi changé mot de passe bi léegi yow li ñu la def ñu jaar fa def ko ñeneen defe ne yàgg ngeen gis nit naan la dama nekk
yónni la email loolu yàgg na léegi téléphone lañ koy def nee na dama nekk aéroport Nigéria wala aéroport France bloqué foofu bëggul nga yónnee ma xaalis waaye bul ma tontu ci email bi bul ma tontu parce que day fekk ñu piraté email kii compte jàmbur dugg ci yónnee email ñi nga xam ne ñoo nekk ci compte bi yëpp xaritam yëpp ne leen man dama nekk benn aéroport Côte d'Ivoire wala fenn càng foofu bëggul nga yónnee ma xaalis waaye bul ma woo xam ne soo ko woowee moom nga jot léegi diggante bi nga xam ne piraté nañ compte bi ak ñu yónnee ko xaalis ak borom compte bi nga xam ne piraté nañ ko fekk lu bëri jàll na donc ñu bëri jafe-jafe yooyu am nañ ko si. léegi bu mu ñëwaatee ci wàllu cliquer bi bis ma dama koy gis nga soo gisee groupe yu bëri partage yi après ginnaaw ko partage boo gisee mu dangereux mu garaaw yow mën nga toog am sa téléphone doo partager doo ubbi lien doo ki def dara waaye nit melul ni yow ñu piraté téléphone am mu am conséquence parce que xëy na yéen ñaar yéen a ngi jokkoo boo xam ne yéen ñaar rek yéen a ko mën a xam yéen a ko war a xam yow sa téléphone yow jël nga matukaay yi war waaye moom xëy na moom jëlu ko su ko defee léegi ngeen gis par exemple ay audio génn am na fan yi problème bu mag bu amoon ñaar nit yu seqoon dara ñoom ñaar rek ñoo ko xam ci audio lañ ko doon defee audio WhatsApp audio bi daal di jékki feeñ loolu bu amee kan ngay njëkk a àkki waa ji parce que yéen ñaar rek yéen a ko xam donc te yow xam nga ne yow génnee woo ko donc su génnee ci moom la mais bi ñu demee dafa ay gëstu ndekete téléphone am dañ ko piraté donc ki piraté téléphone am donc audio bu mu jot rek wala vidéo bu moom noonu da koy déglu su ko déglu ba bu fekk intéresse na ko mu daal di koy wàccee noonu lañ ko tasee donc loolu moo tax sécurité bi am ci internet boo gisee ñu war a tiit ñun ñëpp si ñun yow boo jëlee sa matukaay yi yëpp am na koo xam ne bu jëlee matukaay musiba da koy dal moo jox la benn misaal bu am buggi di nga gis kenn yónnee benn lien gis nga ko ay kii day maye 50 giga kii day maye ay billet Mac kii day maye lii kii day maye lii yooyu yow nga jot ko am na ñoom dañuy bëgg partager après dinaa ko wax dugal ko si benn groupe ndekete waaye ji nga xam ne moo def loolu lien boobu daf ko def ba nga xam ne saa yoo ko cliquer rek dafay am accès sa téléphone wala sa ordinateur xam nga yow sa yoon nekku si gis yow nga gis ko si benn groupe di ko jéem a effacer gis naa ko supprimer la ñuy wax supprimer xam nga di nga bës juum rek bës ko moom lañ ko def ñu def xam nga ko lor na la comme la xam nga fi may waxee xam nga lor na la ndax dugal na ko si groupe bi moom musiba dal na ko ba noppi après mu wàll mi mel ne nit feebar ba noppi daal di ne foog ma wàll keneen daal di dem wàll keneen donc noonu lay demee donc moo tax groupe yi boo gisee mu garaaw avant sax bu yàgg bi ñu soog a tàmbalee gis naa ne ñu ngi ko doon saytoo ak pas ñu ngi ko doon jëfandikoo baaxoon na càmbale bi mais léegi dafa dem ba nga xam ni dafa jég dayoo man gis naa chantage yi ma ne ko chantage yi na la sànq koo xam ne ku jigéen la mësul am téléphone si àdduna téléphone kii moo téléphone yi dem internet mësu ko am téléphone yi ngay yu ndaw yi la amoon bi muy waxtaan ak ki ko jël soxna ci warugar bi léegi sax ñu bu dañ koy def léegi bu ñu joxe warugar léegi dañuy joxe warugar war na teg la ci téléphone léegi bi mu ko joxee téléphone bi moom nag waaye na moo installé lépp moo def WhatsApp def Facebook te lépp loo xam ne jàpp ne moom dina ko soxla buy waxtaan ak soxna si rek def na ko ci léegi soxna dañ ko jox téléphone rek mu jël léegi bi ñu ko jox téléphone bi moom musu ko xam léegi waa ji moo ko woo téléphone di ko wax ni ñu koy defee ne ko léegi WhatsApp mooy bu verte bi Facebook mooy bu lii bu bule bi lii mooy lii léegi boo bëggee wax da ngay bës léegi soo bësee après ñu su wax léegi boo bëgg bàyyi vocal da ngay bës fii xam nga jàngal la parce que kii da koy def ndaw si ñaari musu moo ko si daal ñaari ndaw la mais ku ci nekk damay nettali kenn ki moom dafa juum di partager xam nga booy partager da ngay tànn ñi nga xam ne ñoom ngay partager mais léegi nga juum bës koo xam ne bokk ci def naa li muy dal bëri na léegi bi mu mooy waxtaan yi doon waxtaan ak vidéo yi ñu échange moo ko wàcc mu juum bës boole ci kenn kon bokk ci te am na groupe yu bëri par exemple man groupe yi may bokk man saa yi ma si gisee loo xam ne jaaduwul fa saa si bu fekkee administrateur la man dama koy supprimer bu gaaw mais
ba pare wax waa ji ku dugal wax ko ne ko lii su ak lii moo tax ku jàpp naa nit ki yàlla kese moo dul juum te njuumte moom léeg-léeg gis nit dugal dara si groupe nga gis ñu dal ci kawam yuxu ko saaga ko lu nañu def ko ne ko waru ko fi dugal lii dañ ko kii ak yu demee noonu defe naa ñu koy def bëri na te moom ba mu koy dugal yàlla sedd na dafa juum ak ñoo xam ne aussi ñoo koy tey léegi ngir ñëwaat ci bi ma doon wax sànq ndaw si bi mu juumee dugal si groupe bi ki ko njëkk jot daf ko jël ba na partagé waat ko xam ne loolu daanaka kii boobu sëy bi ak waa ji diggante bi ak waa ji fa la yàqu mooy musiba yi nga xam ne da koy indi keneen ki moom même kii bi la dañ ko jox téléphone mosu ko xamul lu ñu koy jëfandikoo ñu daal di koy leeral moom itam nit daal di koy nax jël parce que léeg-léeg dañuy gis nit jël photo profil jàmbur daal di lay woo téléphone yow boo gisee profil au lieu nga jéem a seet ndax moom la wala du moom fa saa da ngay jàpp ne mooy borom numéro bi xam nga daal di koy woo comme bu fekkee borom këram la xam nga moom monsieur bi ko daal borom kër daf ko yónnee kii la nekk dafa nekk ci àll bi la nekk da ko yónnee xaalis weer bu jot waa ji xam ne borom kër gi da ko yónnee xaalis weer bu jot mu woo ko ne ko li ma la yónnee woon léegi nii dama see juum léegi yónnee waat ma ko waaye après dinaa la ko yónnee waat léegi nii noo si daal di ñëw rek daal di demaat rek daal di koy yónnee léegi bi mu koy yónnee kooku puce bi léegi nag ci ëllëg sa mu ne borom këram yow kat démb da may ne woon ma yónnee li nga may joxoon a jël mu ne du man mu ne ko yaa ma wookee léegi bi mu demaatee ci kii bi ci appel yi bu bësee fekk waa ji kii na donc ñu bëri moo tax yeete bi baax yeete bi moo tax ku ci am sa soxna wala sa waa kër yeete yi dee leen ko ci boole parce que dafa baax ni ngi amee sa kër parce que bu yàgg ba dama naa wax ne sécurité dëgg-dëgg bu yàgg ba mooy da ngay am sa kër ut ay mur 3 mètres ñetti mètres ci kaw ut ay bunt yu dëgër ak serrure yu baax ak lépp sa kër dina wóor mais léegi loolu sécurité boobu léegi amatul kiiwatul léegi yematul foofu ndaxte ki nga xam ne mooy def musiba sa kër soxal mu fay ñëw dañuy gis ay nit ñu bëri ñoo xam ne guddi gi xale yi dañuy nekk dinaa am benn pàcc bu ma wax pour xale yi après laa ci ñëw nga xam ne guddi gi da ngay gis ñoo xam ne bis bu ne wax sama mbokk sëriñ daara yi man leen boo gisee internet graaw si daara yi dañuy gis daara yi bëri da ngay dem xale yi dañuy amee téléphone te seen sëriñ daara duñ ko xam comme nag gis ngeen loolu dañ koy amee te sëriñ duñ ko xam nga yow ni nga koy xamee mooy xale bu ñëw xam nga ni dañ lay gis nii duñu xam ne yow ndongo daara nga nekkoon comme ñoom balaa ngay egsi fii donc dañ lay jàppee nit Ndakaar bu ñëw ci daara ji ñu la doom ma jënd crédit pour lan dama bëgg woo sama yaay xam nga mais man sama xel day sori ma ni man mais bu fekkee ndongo daara dafa ñëw ne ma may ma crédit mooy am na téléphone loolu laa jàpp donc bu fekkee am na téléphone jàpp ma ni benn sëriñ daara dina nangu ndongoom di yore téléphone di ko téye léegi comme sama liggéey la def ay gëstu si laa gisee ne ñu bëri guddi gi dañuy yore seen téléphone nekk ci néeg yi di ko jëfandikoo te sëriñ daara yi di ko xam loolu aussi lu jar a bàyyi xel mais loolu li si gën a garaaw mooy lan moo taxoon suñu kilifa yi daan dem ci àll bi di fa def ay daara loolu la woon pour ñu bañ a jege dëkk bi xale yi loolu la woon moo xam ñu leen set yi moo xam ñu dëkk léegi nag léegi am daara ci àll bi ak daara ci dëkk bi ci lu bëri daanaka mën nañ ne ci lu bëri benn la ndax la nga daan bañ mooy ñu jege nit ñi si biti léegi ñu ngi koy def nga xam ne léegi nit ki mën na li garaaw ci xale transition bu laa ci xale mooy xale dafa am ñaari am ci xale dafa am li ñuy wax tubaab di wax légalité ak légitimité ma tënk ko ci tubaab xam nga légalité mooy lan xale bi yow yaay baayam wala yow yaay ndeyam donc yooyu yoon yow bu ñu nee bu doon nit mën na moom dara yow yaa ko moom ci këyit ci wàllu baal ma de baax na ci wàllu këyit mën na yow yaa ko moom mais légitimité xam nga mooy lan mooy mu nangul la misaal bi xam nga mooy lan xam nga yow mën nga léegi nga yore sa doom téye ko sa xarit ñëw rek mu dem ci moom kooku ñëpp lay dal nga xam ne yow fi mu ne boo taxawoon sa xarit bi taxaw si moom lay dem moo ne te pourtant xale bi yow yaay kilifaam mën nañu bu dee wàllu moom yaa ko moom ci wàllu këyit waaye jëmm légitimité ki nga xam ne moom la jox boppam joxu la boppam kooku la ko jox léegi ñi nga xam ne léegi dañ leen di wooye ay pédophile
pédophile mooy ñi nga xam ne ay dañuy nekk mag ba pare di sàkku ay xale yu ndaw xale bu ndaw moom moo xam xale bu ndaw bu góor wala bu jigéen ak ku mën ci nekk te lii wax di góor da koy def jigéen da koy def donc sinon bu nee pédophile rek dañuy xaar ay góor la mais am na jigéen ñoo xam ne aussi ay pédophile lañu donc jëmm lu ndaw xale bu ndaw góor wala jigéen da leen di kii moo leen yitteel donc loolu da nga koy gis léegi ñooñu dañu xam ne xale bi bu xasee ba miin la rek loo ko bëgg defal da nga koy defloo léegi li ñuy def xam nga bu yàgg pédophilie ni mu daan demee mooy da nga daan gis xale buy jàngi école di jàngi école wala muy génn si biti nga gis mag këf ko daal di koy sàkku daal daw xam nga loolu la ñu xamoon ci xale bu mag buy sàkku xale waaye bi internet bi ñëwee ci technologie bi mu ñëwee dafa indi beneen xeetu pédophilie bu bees léegi yow da nga dem ci internet bi léegi di xool profilu xale yi léegi xale boo ci gis rek bu fekkee kii na jublu na la rek nga fexe ba xamante ak moom te gis nga xale bu xasee ba am confiance ci mag rek lu mag ji bëgg da koy def xale bu xasee ba am confiance ci mag bëgg mag lu ko mag bi defal da koy def léegi yow bu yàgg ba ñi daan sàkku xale yi ñoo leen daan fekki di leen sàkku léegi nag ñoom la bi internet bi ñëwee ak jumtukaay yu bees yi xale yi ñoo leen di fekki ndaxte mën nga ñëw waxtaan ak moom ba waxtaan ak ba noppi daal di ko ne léegi fekk ma fenn xale bi suy génn du tàggu yemal ay cas yu am la moo tax su ko defee léegi xale bi génn fekk ko fenn su ko defee mu sàkku donc pédophilie bu bees bi foofu la léegi nag li danger bi ci xale bu yor téléphone moo leen ko tere fi mu nekk ni moom bu ko kenn jéem naan samay doom dama leen tere téléphone boo leen ko teree dañ ko man gis naa ay xale yoo xam ne parce que man fi ma dëkk école la jàkkaarloo donc man ak sama wàllu liggéey damay gëstu lu bëri di xool xale yi ni ñu ko comporté woo des xale boo xam ne amul téléphone këram léegi li muy def mooy bis bu ne dañ ko jox téeméer pour mu jënd añ léegi téeméer du jaral na ko bañ a añ am na xale boo xam ne moom am na téléphone am na tablette am na lépp waaye amul lu mu jëndee amul lu mu génnee paas léegi ki am lu mu génnee paas mu indi xaalisam ki am téléphone bi wala tablette bi indi ko ñu jënd paas ñu bokk ñoom ñaar donc li ngay tere xale bi yëpp ci kër gi bu génnee si mbedd bi mën na ko def donc fi mu toll nii bu kenn defee ne da nga tere sa doom téléphone rek nekku si moo tax yeete bi def ci baax te si feebu dinaa si ñëw man yeete bi moom laa gën a gëm sax que bañ a jox xale bi téléphone parce que soo ko leeralee li nga xam ni moom moo am musiba du ko def ma jox fan yi paas dama am benn ndaw su ñëw si man bi may def ay conférence ay école taxte man ci sama wàllu liggéey mais loolu sama social bopp la man maay dem ci école yi di waxtaan ak xale yi parce que xam naa xale yi bu leen waajuloo li ma gis ni muy ñëw nii man dama ci tiit lool te ginnaaw lan moo tax ma tiit si parce que ay ndaw ñoom ñooy avenir u dëkk te bu fekkee tàggatuñ leen ci xarala yu bees yi ëllëg musiba dina am loolu moom lu leer la misaal bi ma la wax dama dem benn école benn bis di waxtaan ak ay xale saa yu ma paree damay waxtaan ak ñoom nii comme ni ñuy waxtaanee ak kii ñu wax tonton Bamba lañ may wooye man leen kenn ki ne ma kii tonton Bamba yow de li nga wax fi yëpp sama waajur daf koy def moom boo nee waajur doo nekk góor ko jigéen parce que góor ñi ak jigéen ñëpp nekk si internet bi ma ne mu ne li ngay wax yëpp moom da koy def ci kër gi mo li ma fi nettali yëpp nii xale bi ne ma da koy def ci kër gi xam nga yow te xam nga xale mun wax waajuram dëgg xam nga waajur xale mun wax waajuram dëgg xam bu dee sax ni ko yow li nga nekkee baax mais ma donc xale yi lii mag ñi def yëpp ñu ngi koy xool moo tax ku si nekk sa kër boo si nekkee ak sa téléphone ak sa waa kër na nga bàyyi xel bu baax a baax ndaxte ñoom dañuy mais duñu la mën wax dara kenn ki daf ma ne moom mu ne man sama waajur da wax waajur day nekk si kër gi su ko kenn wooye mu ne ko nekkuma fi te mi ngi foofu toog te def naa dañuy gis léegi nga toog sax ci jotaay nit woo nit ngay dégg mu ne foo nekk mu ne man de maa ngi Kébémer fekk mi ngi fii toog te xale bi daf koy dégg yow ndax nga mën jàngale sa doom ne ko del tegu si yoon di la wax dëgg alors que yow mais yow doo ci rendre compte beneen bi tamit mooy léeg-léeg nga gis par exemple xale daal ñëw ne ma bii benn kaala woon ci kii boobu moom xale bi film yi nga xam ne naka suul noonu rek lay seetaan léegi mu dem na ba jaaxal waajur bi léegi nag xam mu nee na ma dóor naa ko lu ne def naa ko mais xaw nu may def léegi bis nag mu gis ma ci télé bi def naa beneen bi ma si bëgg a yokk si li mu yokkoon bu dee da ngeen seetaan télé émission yi bëri ci télé yi maa ko def si télé yi Ahmadou Bamba Thiam may waxtaan ak réseaux sociaux internet si plateau télé yi
donc am na ku ma doon wax léegi dama am fu mu la xàmmee si foofu lay nekk léegi léeg-léeg nga wax télévision dara nit wër téléphone comme ku am malade réanimation xam ne bu la jotulee du am jàmm nit mës na ma ne yow bu fekkee jotuma rek damay xaru mu ne nga ñu naan mu ne bu fekkee jotul damay xaru li muy dund nii yow rek yaa ma si mën dimbale mooy yi ma leen wax nii mu wax la loo xam ne xëy na yaakaar la ci am rek ci kàttanu yàlla léegi pour ñëwaat ci xale bi yaayam ne mënulu ma ko dara léegi mais ba ma ko dama ko ne yow sa yaay nee na ma da ngay nekk ci téléphone bi ak tablette yi di seetaan naka su dul noonu rek daal mu ne waaw mu ne ma waaw mais mu ne ma mënuma ci dara comme ni nit di nekk ci drogue bi ba mënu ko bàyyi wala dara moom noonu la ci nekk mënutu ko bàyyi moom nangu na ko léegi mais léegi bu la yàlla bëgg a dim ma ne ko est-ce que ma ne ko yow loo ci seetaan mu ne ma li la sama yaay wax laa ci seetaan ma ne ko ñu koy def mu ne ma sama ay morom mu ne ma waaw ma ne ko ñaata at la ñu am mu ne ma sama morom mu ne ma mineur la xam nga mineur moom mooy koo xam ne am na moins de 18 ans donc bu mënti nekk donc mineur la mu ne ko est-ce que xam nga ne que loi si boppam loi daa si ñëw après bu ñu def solution yi dafa tere ne képp koo xam ne photo mineur la ñu wane ko ci naka sudul noonu loolu prison la automatiquement prison la loolu am ay prison la moom la ñu woowee pédophilie infantile mooy lépp loo xam ne moo xam ay image la wala mu nekk ay photo wala ay lu munti nekk loo xam ne dafa am xale ba pare mu nekk naka sudul noonu rek su képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo waxuma sax nga jëfandikoo ko mais mu nekk sa téléphone rek dañ la mën nga dem prison te kii mën a tàmbale 6 mois ba 10 ans mu ne ma ah bon ma ne ko fi mu nekk nii bu fekkoon police ñëwoon na fi léegi nii jàppale da nga dem prison léegi nii prison mineur ngay dem forbee xale bi daal tiit léegi nag après mu daal dem léegi après bi mu demaatee après waxtaan bis yaayam mu woo ma ne ma yaayam ne mu ne ma bàyyi na ko donc boo gisee ma gëm waxtaan ak xale man dama ko gëm xale duur beeg xas beeg yëpp waxtaan ak moom mais waxtaan boo xam ne aussi da nga ko teg ci xam-xam waaw parce que xale boobu xam mun ma ko tere mais amul fi benn nit boo xam ne bëgg nga dem prison amul de gisuma nit bëgg dem prison amul donc am na noo te comme xale yi li si ëpp dañuy ragal policier ak gendarme xale yi dañ leen ragal am na noo xam ne boo leen ko waxee rek dinañ si xaw a tiit pour ñëwaat si loolu léegi suñu ñëwaatee ci wàllu soxna yi ndax soxna yi seen daf ma yitteel lool seen i mbir ci internet bi parce que dañ ci sonn li ci góor ñu sonne waaye jigéen ñoo ci gën a sonn xam nga léegi ñu si bëri kii lañ ko def defante kaay lañ ko def mooy comme ni ñuy wujjee ci kër yi léegi noonu la ñuy wujjee ci téléphone yi noonu la ñuy wujjee léegi ci réseaux sociaux ak internet yi dañuy gis léegi ñun bi ñu nekkee xale dama daan fàttaliku robinet mbedd nga xam ne jigéen dañuy ñëw suba teel daal di ran ku nekk indi sa paan nga root après daal dem man dama daan fekkee xale bu ndaw laa woon ay jigéen di xeex mooy paanu weñ yi nga daan gis paanu weñ yi da nga daan xale dañu gis ñu dóor ko jigéen bopp bi xar bopp bi toj dama ko daan gis bi ma nekkee xale yooyu ñu doon def ci robinet mbedd yi léegi ñu si bëri moom lañ yóbbuwaat ci internet bi xam ne lépp loo xam ne defante la rek fa lañ koy yóbbu te loolu musiba la da nga si gis ay ñoo xam ne dañuy dem sax ba bu ñu amee ay information wala ay photo wala ay vidéo yoo xam ne dafa nekk ci jigéen boo xam ne dañu am ak moom jafe-jafe dañ ko ci génnee te loolu xamuñu ne données personnelles li ñuy wax données personnelles baax na tamit ñu tënkoo mooy bépp information boo xam ne suñ ko waxee rek ñu xam kan la moo xam mu nekk téléphone numéro téléphone moo xam mu nekk photo wala moo xam mu nekk vidéo wala mu nekk audio lu mu nekk loo xam ne bu ñu ko tegee rek ñu xam kan la rek loolu nit ki moo ko moomal boppam donc képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ba pare mu lor borom lor ci internet wala ci téléphone yi kooku bu la topp yoon day dal sa kaw parce que am na loi yoo xam ne dinaa si ñëw bu may daaneel mooy tënk donc li ñu fi wax yëpp yoon tënk na ko léegi suñu ñëwaatee ci wàllu sécurité nag bi nga xam ne moo ñu gën a ñor wàllu cybersécurité xam nga gis ngeen ne léegi kii yu bëri dëkk yu bëri léegi seen courant bi doxal léegi sax gisoo courant yi léegi xam nga léegi si internet lay doxee léegi parce que booy fay da ngay doo dem di fay si mbedd bi si kii bi ci fi ngay fayee
moo xam courant moo xam ndox moo xam yi ngi fay yëpp daanaka foofu la nga fayee da ngay dem rek léegi dugal benn code mu dem. xam nga léeg-léeg am na fii benn kilifa gu mag si réew mi si gouvernement yi la passé dafa dem ci télévision bi daa ji ne léegi fi mu nekk nii léegi bu ñuy def ay dépanner ay courant ak yu demee noonu soxlaatu ñuy dem ba ci kër yi di ko def am na foo xam bu ñu fa toogee def ay manipulation rek day sotti loolu dafa grave parce que gis nañ ne léegi guerre yu bees yi nga xam ne moo am léegi guerre xam nga guerre dafa soppi xam nga guerre bu yàgg ba lan la woon ay mitrailleuse la woon ay chars de combat ay avion ay mitrailleuses ak yooyu mais guerre yooyu léegi soppeeku na parce que guerre li tax mu nit ñi di ko jëfandikoo mooy pour rey ay doomu aadama loolu rek la de guerre boo gis rey ay doomu aadama moom moo tax mu jóg mais guerre yu bees léegi soxlaatu loolu bu fekkee nit ñi li ñuy naan ci ndox wala li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci courant te courant hôpital yeeg kër yeeg ñëpp ko soxla bu fekkee mën nga couper même ndox mi li koy dawal sax courant la bu fekkee boo coupé courant boobu ndox du am mais nit ñi dañuy faatu loolu la nga bëggoon ci bombe yi ak ci mitrailleuse ak ci pistolet yi di nga ko am ci kii yi donc loolu moo tax jumtukaay yi xarala yi garaaw boo xam ne état yi dañ si war a bàyyi xel man yàgg naa ci bind pour fii bon du bu ngeen demee si étape dañ koy am na yoo xam ne secret la duñ ko mën a wax mais li ñëpp war a xam mooy protection li ñuy wax infrastructure critique ba lépp loo xam ne suñ ko laalee musiba am ci dëkk bi ay nit faatu rek loolu lu ñu war a toppatoo la lu ñu war a bàyyi xel la donc malheureusement ñun suñu dëkk yi parce que du ma ne Sénégal parce que dëkk yi yu bëri ñoo bokk même problème bi lu si bëri dañ koy néewal doole mais boo xamee musiba yi nga xam ne moom moo ci am te nga dund ko gis ko fenn mu yàq fa lu bëri lu jar a bàyyi xel la léegi suñ ñëwaatee ci wàllu suñu ordinateur yi nga xam ne moom lañu am ci GEM bi ma la wax sànq am na lu bu yàgg da nga daan dégg GEM xam nga Sénégal da ngay gis ne dañuy gis publier benn photo wala benn vidéo am na ñoo xam ne xam naka lañ koy aimé parce que seen benn xarit aimé na ko bu ne kii de par exemple sëñ Cheikhouna kii aimé na ko façage dañ koy bës duñu sax xam lan moo tax léegi dañuy gis ba jékki-jékki benn nit rek jógee benn GEM am 1 million de GEM am na ay logiciels yoo xam ne gars yi dañ koy defar xam ne soo ko manipuler nit mën a jógee benn GEM am 1 million de GEM su ko defee da ngay jàpp ne kii am na ay 1 million de vues wala 1 million de GEM alors que yooyu yëpp amul donc yooyu aussi yu jar a baax donc mais moo lay wan nekk léegi dañuy gis ni nit te li gën a yéem si internet bi mooy jikko yi mu soppi benn bi mooy am na ay nit ñoo xam ne feeñal seen cër si internet bi moo leen may succès ci lañuy yónnee xaalis ci lañuy amee ay visa tukki ci lañuy amee ay oto seen àdduna ci la jaaree baax mooy nekk léegi nit ñi léegi dañ koy jël léegi ngir bunt pour tekki ñu bëri ngay dégg ñu ne ay influenceur lañu xam nga léegi am na kii bu bees liggéey bu bees léegi keroog maa wax benn waay looy liggéey sa métier la mu man influenceur la influenceur nga moo mel ni ku xaw ma la mooy influenceur mooy ne man ku ñu topp laa mu ne moom dañ koy topp moom mu ne naka la ñuy toppee mu ne boo demee ci internet bi am na 250 000 followers mooy ñoo xam ne dañ ma topp ne kon yow followers yu bëri moo lay wane yow dañ lay topp daal léegi mu ne waaw donc moom pour moom star la donc fi mu toll dem na léegi ba mooy li mu wax ci tàmbali bi da ngay am tuuti nit ñi lu topp rek nga def ne star nga waaye dëkk moo doxee te gis nga lii mooy wéy parce que léegi man dama daan gis journaliste yi dama koy wax sama journaliste xarit yi bis mu ne man leen yéen man bu yàgg dama daan dem ay conférence internationale ci àdduna bi ñu invité ay journalistes parce que jàpp nañu ne que bu dee tas xibaar ñoom ñoo ko dàq ci àdduna bi parce que ñoo ko liggéey ñoo ko jàng ci la ñuy liggéey mais léegi am na ñeneen ñoo xam léegi damay gis conférence dañ leen invité waale dañuy invité benn journaliste invité benn influenceur léegi sax nit ñi léegi ñu ngi dem ba jàpp ne influenceur sax mu ëpp ay pexe journaliste surtout fii Sénégal te gëm naa ne kanam la jëm moo tax ma gars yi saa su nekk bu ñu def leen ndànk métier journaliste mën na disparaître du soxla ma ci dugg ndaxte keroog intelligence artificielle defe naa kii jaar na si ki nga xam ne moo fi ñëwoon mais métier la boo xam ne bu ñu defalee ndànk dina disparaître léegi point bi nga xam ne moom laay mujj rek su dee ma indi solution yi ndaxte baax na tamit boo waxee yu bëri nga indi saafara yi su ko defee nit ñi xam nu ñu koy saafara mooy wàllu jàng bi gis nga léegi lii daf ma ñor trop te ba léegi gisuma ñu siy gëstu dañuy gis nit koo xam ne nañ jël xas de sëñ bi
nga gis ni da koy bind parce que commencé woon nañ ko ci alxuraan bi mais léegi ñu ngi ko dugal ci xasida yi nit day jël alxuraan bind ko xam nga nit man bu ma solee par exemple kaamil alxuraan kaamil damay dem si benn alxuraan kaamil su xam nga day yu bëri mooy génn léegi du xam nga ne Google am na nooy tapé am na nooy defee sa programme bu ñuy tapé dara waxuma yaa njëkk génne mais si ñuy njëkk génn si ngay bokk am na léegi si njëkk léegi yow boo yàkkamtee nga tapé kaamil nga bës boo deful naan kaamil bi bii ñëw du nekk kaamil bu baax kaamil bu ñu jël la soppi ko ni leen neexee daal mën nga gis ñoo xam ne ñu ngi téléchargé ay kaamil si indi yoo kaamil baaxul xasida yi aussi mi ngi si tàmbale am ay nit ñooy jël ay xasida bindee ko ñu leen neexee dañuy yàq ay baat yàq daal ba pare def ko ci internet bi yow léegi bu fekkee yow xamoo xasida yi boo ko jàngee da ngay jàpp ne xasida bi yaa ngi koy jàng mooy bi suñ bind waaye bind moo ko bind waaye am nañu ko lu si yàq mais loolu liggéey la boo xam ne ñun ñoo ko war a def man yàgg naa ko wax ne leen fukki at ak ñaar maa ngi koy wax bu fukki at ak juróom ma ni su ma ne yoon bi mooy yoon bi yëpp war nañu am benn te xamul la kan moo si mën liggéey benn site internet boo xam ne yoonu murit moo koy moom yoonu murit mooy yoonu murit ñëpp laa ci dugal képp ko xam ne Sëñ Tuubaa nga yaakaar rek dugal naa la ci yoonu murit moo koy moom nga xam ne bis bu ñu nee tris maam Cerno Birahim boo ko bind boo ko tàppee boo ko amee war nga ko mën a xam nga gis naa léegi fii ngeen di wax ni am na ku fi toog di waxtaan ku am lu mu laaj fiq ak yooyu gis naa ko fi léegi loolu ngeen wax ay fiq ak yooyu loolu dafa war a egg foofu nga xam ne bu mu amee benn xasida benn téere boo xam ne ñu ne maam Cerno Birahim moo ko bind man war naa mën a wala may xam nga sëñ Cheikhouna sama xarit la man waruma ko woo ne ko sëñ Cheikhouna xaaral WhatsApp maa lay yónnee benn téere bu ñu ne sëñ maam Cerno Birahim moo ko bind xoolal ma ndax baax na wala baaxul moom bu ko xoolee di nga ma ne li wérul bu wéree di mën a wér na mais bu ma la xamul xaw ma kenn ku nekk murit naka laa koy xamee donc man loolu li ma jullu mooy dañuy xool képp koo xam ne ci yoon bi nga nekk nga mës a bind dara tàmbali xasida yi ba ci suuf ñu koy dugal foofu xam léegi yow au lieu que ngay dem di laaj nit ki yow sa laaj foofu boo ko dugalee foofu man bu ma ko laaj au lieu ma ko yónnee sëñ Cheikhouna dama ko fay dugal ne kii de dama ko gis ci internet bëggoon laaj wér na wala wérul su ko defee ñu koy jot moom sax mën a bokk si kuréel gi wala ak moromam xool ko ne la lii wérul waxuma sax mais ñu tasaare ko ne am na benn téere bu ñu naan maam Cerno moo ko bind te wérul su dee àdduna yoo xam ko yooyu ay liggéey yoo xam ne yu am solo la képp koo xam ne tamit gis nga benn léeg-léeg ñu nekk ay xista yoo xam ne wérul léegi bëri na léegi ñu bëri ci TikTok bi da ngay dem si TikTok bi gis ay xista yu bëri yoo xam ne dara wéru si danaan kii moo te wérul mais xista boo ko bëggee vérifier am foog vérifier donc loolu liggéey bu mag a mag la mais jàpp naa ne nit ñi war nañ si bàyyi xel bu baax a baax war nañ ci liggéey li may wax nii léegi su ma ñëwaatee ci solution yi xëy na li ñuy wax yëpp moo ko bëggoon a tënk xëy na du fi xaj waaye yoon yemul si benn bi nga xam ne man jàpp naa ne moo si jiitu mooy ñu xam ne internet bi boo ci nekkee moo xam internet moo réussi moo xam jokkookaay yi boo ci xasi bu dugg rek xamal ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi soxla sa information yow wala soxla sa xaalis wala ñaar yëpp donc loolu mooy li ñuy wax cybercriminalité moo laa bëggoon mujjee su ko defee ngeen xam cybercriminalité mooy bépp ñaawteef boo xam ne doomu aadama bi dina ko def musiba di jëfandikoo technologie information communication moo xam mu koy jëfandikoo ci outil comme ordinateur yi ñu am nii ak téléphone ak yooyu wala mu jëmale ko si doomu aadama bi donc ñaawteef la bépp ñaawteef boo xam ne dafa laal technologie rek loolu la ñuy woowee cybercriminalité donc bu ñu nee cybersécurité ñu dañ ma ko laaj dama koy jéem wàccee boo xam ne ku nekk daf koy xam cybersécurité mooy bu ñu nee sécurité lan moo ko tax a jóg mooy mi ngi mel ne nga samba boy ñi sàcc ñi reyee ñi tafu ak ñëpp saafara bi mooy sécurité donc ni mu amee ci adduna bi nii noonu la amee ci cyber bi mooy ñi nga xam ñoo jaar ci internet bi di fa yàq wala bépp ñaawte boo xam ne mën na jaar ci internet wala technologie rek cybersécurité mooy li nga xam ne moo koy saafara léegi yooyu léegi dafa dox léegi parce que léegi kii dugg di këf saagu benn jigéen ci mbedd bi bu fekkee mën na la nax ba nga yónnee ko xaalis ci sa téléphone mais am na li mu bëgg parce que kii sàcc moom na jot dara rek am na solo beneen bi tamit mooy wàllu données yi bu ñu xeeb information yi ñuy dugg ci internet bu ñu ko xeeb
parce que gis nga yi ngay dégg nii ay Google Apple pas Google GAFA yi ngay dégg nii mooy société yi nga xam ne ñoom ay TikTok ñi ngay dégg yëpp mës nga gis ñuy jaay marchandise mosoo gis de amu si kenn si ñoom ku jaay marchandise nu ñu def ba am ay milliards boo seetee juróom si ñoom bu ñu tegalee seen xaalis xam nga ñaata la benn junni milliards de dollars mooy seen alal ñoom dañuy am te amu si kenn ku si jaay marchandise man kan mooy marchandise bi ñun ñii la ñun ñooy marchandise bi ñun suñu information lay ñuy jaay ndax da ngay dugg fenn gis benn laafo nga clique nga bës ko kon ne kii laafo intéressé na ko bu dem gis ki dañ ko jaay laafo ne ko man ne mën naa la booleeg ñoo xam ne dañuy bëgg nañ laafo léegi yow nga fay ko ñoom ñu fay ko ñu jël sa information daal di ko jox ñooñu donc moo tax boo nekk si internet dama gis léeg-léeg dugg si profil kenn gis mu def turam santam turu waajuram bu góor turu waajuram bu jigéen fi mu dëkk lépp nga def ko si man damay sax tiit nga xam ne information bu ko nit amee rek lu ko neex mën a ci def donc dañuy bàyyi xel information yi nga xam ne dañ ko dugal ci réseaux sociaux yi beneen aussi mooy xale yi parce que xam nga nekk réseaux sociaux yi ku amul 13 ans fukki at ak ñeent mënu see dugg amul droit dugg si mais ñaata xale ñoo nekk si internet bi te ñu si bëri seeni doom seeni waajur ñoo leen si dugal gis naa ay waajur yoo xam ne ñoom ñoo ubbil compte seeni doom gis naa loolu gis ay waajur yoo xam ne ñoom ñooy defar seen doom ba ñu rafet tegal leen vidéo ñu filmé ba pare ñu dugal ko donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne donc dañuy bàyyi xel information yi nga xam moom la ñu dugal ci internet bi bu ñu ñëwaatee si groupe yi tamit ñu bëri dañuy fa amul responsable am na responsable gis nga groupe boo ko nee administrateur yow jaa war am sa fulla bopp la nga xam ne moom nga ci bëgg nga koy def parce que groupe am na jafe-jafe bu ci amee si yow mi ko administré si yow la ñuy dem parce que yow yaa ko yore bu ñu nee par exemple am na ku ci nekk def musiba bi bu ñu nee xam nga ko nga ne xaw ma ko mais yow yaay am problème am na ñu bëri ñoo xam ñu ngi si problème bi waaw foofu la jógee moo tax yéen ñi administré ay groupe képp koo xam ne nekk na sa groupe na nga xam kan la loolu c'est important bu leen def ku ñu leen dugal numéro kii chaque fois di leen fexe ba ñi nekk si groupe ngeen leen di xam ba pare tamit ñu présenté wu man groupe bu ma am bu ne di am ci ndogal képp ku ci nekk di nga dugg wax yaay kan di nga dugg comme ça man ma ni diw xamee comme ça bis bu dara amee ñu xam kan la beneen bi aussi mooy ñu xam ne Sénégal tamit toogul waaye Sénégal am na loi cybercriminalité bu ñu voté 2008 si code pénal bu bees bi tamit yeesal nañ ko am na loi boo xam ne dafay protéger li données personnelles nit sa information yow yaa ko moom bu ko nit jëlee def ci lu yàq sa àdduna am nga droit topp ko am na aussi loi boo xam ne mooy gérer lépp luy transaction électronique donc aussi police ak gendarmerie am nañu ay jumtukaay yoo xam ne ñu ngi ko teg xam nga mës ngeen dégg division cybercriminalité bu police xanaa dégg ngeen ko ak division plateforme cybercriminalité gendarmerie yooyu ñu ngi fi nag képp koo xam am nga jafe-jafe yoo xam ne am nga ko ci internet bi ak ci réseaux sociaux yi bu yàq sa àdduna wala mu yàqal dara boo fa demee ñoom mën nañ ko saafara beneen aussi mooy suñu téléphone yi ngeen ñuy bàyyi xel cliquer bu leen cliquer loo xam ne xamu leen ko waaw cliquer moom bu leen koy cliquer moom fa la musiba bi amee et puis xale yi nga xam ne aussi ñoom ñoo nekk ci internet bi ñu leen ñuy waxtaan ak ñoom ba pare ji leen yee ñun suñu liggéey loolu la donc lépp koo xam ne aussi jàpp nañu aussi mën na si jàpp tamit te bu ñu xeeb daara yi parce que xale yi ngay gis nii li ñu xam ci internet bi mag ñi xamuñu ko man dem naa ci benn école benn bis boo xam ne benn xale benn programme boo xam ne ñi nga xam ne ñooy liggéey ci sécurité sori ci ñoo ko xam te xale bu ndaw la xam na ko donc xam nga ko mën a tugal àdduna donc nañu bàyyi xel bu baax a baax logiciel yi nga xam ne moom lañu jëfandikoo tamit ñun ñi nga xam ne aussi ñoo si nekk tamit ñu bañ a naagu parce que léegi ma gis xale nit ñëw ne ma dafa xarañ si ordinateur waaye xarañ boobu yëpp boo deful ndànk mën na indi musiba donc lépp loo ci xam rek xamal ne am nga loo xamoo ko ci te mën na yàq sa àdduna xam naa nag li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li te jiim jotaay moom incha allah dinañ si amaat yu bëri xam naa seen chef am na ay laaj yoo xam ne dina ko am ñu tontu ko su ko defee ñu daal di tëj jotaay bi. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Thiam ci waxtaan bu am solo wi nga xam ne baaxee nga nu ko xam naa ne képp koo xam ne yaa ngi doon topp jotaay bi tey bàyyi xel waxtaan wi da nga ci njariñu gu yaatu lool ndax thème bi day thème bu yaatu waaye indi na ci loo xam ne defe naa ne ñëpp ñi ko doon déglu ñëpp gis nañ ci seen bopp
kon xanaa li ci am solo mooy ñu bàyyi xel ba baax a baax rek waxtaan wi te xam na internet paaka ñaari boor la lees mën a jariñoo la waaye mees na cee loru kon nag nañ fexe ba di ci jariñu di ci jariñee te bañ cee loru te bañ cee lore kon ñu ngi lay sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Thiam yaakaar ji ñu amoon ci yow ba tax ñu jox la tab bi gis nañ ci lu kawe suñu jot kon ci turu muassasatu Wafa bi huquuqil iman ñu ngi lay cant goo xam ne amul yamukaay di la ñaanal suñu borom subhanahu wa taala ma fay la ngeen jee yiw xam naa am na ay question yoo xam ne dikk na ci biir jotaay bi lépp ngir bàyyi xel goo xam ne mbooloo mi ñu ngi bàyyi xel waxtaan wi waaye bala ñëw ci question yi rek ma jàllale programme une semaine bi nga xam ne moo lañu dëgmal incha allahu taala suba ji talaata ji ñu ngi dalal sëriñ Abdou Khadir Mbacke mu war a waxtaan ci kan mooy sunu maam Aadama ginnaaw suba ci àllarba ji ñu ngi dalal al baytoir docteur Mame Balla Sow ñu waxtaan ci yoon yi gën ci càmmuk jur ak yafal ginnaaw suba ci alxames ji ñu ngi dalal docteur Hassan Diop dermatologue ñu waxtaan ci tawati deret yaram ci àjjuma ji incha allah ñu dalal sëriñ Mamor Sam muy waxtaan ci mbirum mbayum Sénégal ci gaaw bi ñu dalal sëriñ Sidi Ahmad ibnu sëriñ Abdul Aziz Dabakh moo waxtaan ci shuyukhuna usratun wahida sunu mag ñi benn lañu woon ci dimanche ji incha allah ñu dalal almufattis Mokhtar Lo moo waxtaan ci njariñul ay teggin ci altine ji incha allah ñu dalal sëñ Modou Kara Samb moo waxtaan ci naka lees di xereñee ak njiit kon loolu mooy programme semaine bi nga ayu bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal kon bu ko defee oustaz Mbow ñu jox ko kàddu bu ko defee bu jàllale di fi jot a xaj ci ay laaj yoo xam ne ñëw na ci jotaay bi bismillah dafa benn sa waxtu wi waaw benn laaj ngi nii mu ne naka ngay aare sa téléphone ba kenn du ko mën a yëddu maanaam noo mën a sécuriser sa téléphone ba kenn du ci mën a dugg di ci xam dara waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna laaj bi am na solo lii nag téléphone bis bu nekk ma wax ko xam naa su ma waxee di ngeen reetaan li bi ci gën mooy bañ a am téléphone boobu mooy saafara bi jiitu waaye boobu mënta nekk léegi li nga xam ne moom lay wax saa su nekk mooy jëmmi téléchargé sa application boo mënta téléchargé yi xam nga lu ñu may amul ci àdduna bi lépp dañ koy jaay ñi nga xam ne ñooy def logiciel yooyu noonu ñoom dañuy am njaboot di liggéey di fay courant di fay emploi di fay lépp bu ñu nee lii dañ koy maye amul lu ñu maye am na lu des ci ginnaaw léegi li may wax ñëpp mooy lépp loo xam ne soxlawuloo ko sa téléphone bu ko ci def lépp loo xam ne soxlawoo ko sa téléphone rek bul ko ci def beneen bi aussi mooy mise à jour yi nga koy def mais mise à jour pas bu ñu la yónnee léeg-léeg nit saay bind benn programme ne la mise à jour la nga bës ko rek fekk moom moo ko bind da ngay dem ci jëmm téléphone bi kii ko defar nga dem ci sitam jël mise à jour nga defar ko man loolu lay wax ni chaque fois éviter di lu ñëw nga cliquer ko sa téléphone boobu moo si jiitu beneen aussi ngeen def ay mise à jour ci téléphone yi ñaare daal mooy li nga xam ne daal boo ko defee lu bëri di nga si mën a mucc. jërëjëf kii dafa laaj mu ne seetaan yenn mbir yu araam yi lan la mën a yàqal nit ki ci ak dundam maanaam ci téléphone di ci seetaan loo xam ne lu xaraam la loolu lan la mën a yàq ci nit ki koy seetaan. xam naa boobu dama la koy delloo rek xam naa li nga xam ne moom lay indil déglu lu araam ak di ko seetaan ci télé bi nii wala di ko déglu si rajo yeeg yooyu daanaka la muy yàq foofu daanaka lay yàq si fii rek waaye bii li ci yokk mooy du yem ci borom ndaxte mën nga ko def sa téléphone juum di manipuler daal di koy partager mu egg fépp wala nit ñi dañuy jox seen doom seen téléphone yi wala xale yi di ko manipuler bu daal di koy juum daal di koy partager fépp donc musiba bi dëgg bi ma gis ginnaaw li ngeen ci mën a wax ci wàllu diine li mu ci tere yow sa bopp mën na laa lor ndaxte mën nga juum partager ko wala sa waa kër di manipuler téléphone partager ko wala nga yóbbu téléphone ñu koy réparer fenn kooku maanduwul daal di ko jël télécharger ko ba pare partager ko.
jërëjëf kii dafa laaj mu ne dama dégg ñu ne daa am piis bu ñuy monter ci nit ki maanaam piis bu ñuy monter ci bopp nit ki muy loolu ndax loo ci xam. loolu yàgg na loolu taxul lu yàgg na ndaxte am na ay dëkk yoo xam ne mu dëkk yi nga xam ne dañuy bëri na loolu lu am la am na ñu koy def ndax technologie moo ko waral te ñu si pour sécurité moo tax sécurité bu ñu bëggee topp ay kilifa am na lañ leen koy defal pour di leen mën toog fu ñu mën nekk ñu mën ko xam. jërëjëf ok. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi